Mbudayne di leader bu mag a mag champion fale ca Ngunjaan. Asubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur di sante waa mbokku internet bi sant waa Légende TV bu baax dañu fi ñëwoon dalal fi benn ndaanaan bi nag buñ ñu ko leen ko waxee kenn ku ci nekk dina ko bëgg a xam mais dañ koy bàyyi moom mu dalal boppam dañ koy laaj ay questions yoo xam ne dañ ko bëgg a développer ci moom tey bismillah. asalaamaaleykum waa Légende TV de Ngunjaan maa leen di siyaar bu baax di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di nuyu mbooloo mi fi teew yëpp di nuyu waa Ngunjaan di nuyu gaay yëpp bàyyiwuma kenn waa siyaar waa Ngunjaan yëpp ko cat bàyyiwuma kenn waaw champion dañu fi ñëwoon tey pour dalal si la waxtaan ak yow ci làmb nag dafa yaatu ñu bëgg a xuus yow lu bëree bëri bu ñu ñi nga xam ne dañuy seetaan mbër bi bu ñu bëggoon xam sa tur ak mbër mi fan la jógee ak fan la dëkk lan la nga ñuy wax. waaw Mboudaye benn xale bu juddoo Ngunjaan la yaroo Ngunjaan màggee Ngunjaan ñëw ci itam ci keppaaralu écrit Ngunjaan di jàng ay mag yu xereñ jiite ko ku ci mel ni Ndiak Sarr suñu papa ak Biram Ñing ak ñoom Ngal Jon ñoom Sa Ngunjaan ñoom Mbay Jaañ Siñoor ñoom Libidoor gaa yi yëpp man nekk seen ginnaaw di jàng waaw. waaw côté boobu Mboudaye ne gaa yëpp mënoo leen a lim parce que temps bi mun naa bañ a bëri ñu bëggoon a xam Mboudaye ne ndax bëreegum na arène Mboudaye ne bu di fekkee bëri na arène mu wax ñu ñaata combat la bëri arène. waaw bëri na arène nag. Mboudaye ne ñaata combat la bëri. am naa 3 combats 3 victoires. waaw ci combat yooyu nga ñëwee ci sa premier combat laay njëkkee ñu gis ne dañ la seetaan nga bëree ak waa ji nga ñëw bëri conseil waa ji ñëw gëdd la ci xeex nga bañ loolu jàppante ak moom ngeen dem bëre bi après nga ñëw jël bëre bi loolu mentalité la biñ la jox wala da nga ko gëm naturellement. non ñun xam nga dañuy jàng te fii nii ku fi nekk soo nangoo rek après da ngay am li nga bëgg quoi ndax suñu coach su Ndiak Sarr parfois yow da nga koy merese ci yenn côté yi toujours da lay forcer ci loo xam ne yow leer na la lii nii su doon sa baay sa doo ko def mais da ngay xam ne kii nii sa avenir la bëgg kii nii encore itam bala soo amee li nga bëgg balaa ngay teral kenn yow di nga tëdd ba pare teral say waajur après moom mu door ci jot loolu lu ñu jàng la fii loo xam ne fii nii dañ ko tarbiyu carrément waaw loolu la. waaw ñu am combat boo xam ne dañ ciy taxaw bi ñu génnee ci sa premier combat dañuy tëb deuxième combat bi dem ci troisième combat bi am lu bëri liñ fa jàngat ci erreur yu bëri loo bëree yaag waa ji da ngeen ñëw signature gëdante ku ci nekk wan na sa morom ne danga ma xam naa la loolu ngeen ñëw ba ci biir combat bi ngeen bëriwaale ko da ngeen doon tegante xel wala da ngeen xamante. non man du ma teg mbër xel déedéet man ci lu ma def rek lu ma gëm la quoi ndax fii nii dañu gëm suñu bopp ñun ñëpp muy xale muy ndaw muy mag ñun ñëpp a gëm suñu bopp làmb ji pour man tegante xel amu ci quoi ndax moom itam xeeboon na ma ci yenn côté ndax itam ay victoire yi mu tegaleeg xam nga làmb day jeeyaate nag parfois di nga nekk ci dynastie yoo xam ne ay victoire yoo xam ne mënoo yaakaar ne góor mënal na la dara mais yooyu noonu yëpp liggéey la rek loolu dañ ko liggéey fii ñu ne ma soo demee defal lii ak lii ak lii ma dem def ko yàlla may ma ndam. waaw ñu gis ne ci biir combat bi ñi nga xam ne am na lu bëri lañ fa jàng ci xeex bi Mboudaye ne ñëw na gëdd waa ji weccanteeg moom ay ko mu ci biir bëre bi mu mel ni bëre bi dala reer boo am fi la waa ji yegg fu sori ci biir loolu noonu ñàkk mun xeex la wala daa am fi la waa ji toll ba nga pare ci combat bi. non du ñàkk a mën xeex ndax fii nii dañuy jàng xeex dañuy jàng bëre ñun moom bëre dootuñ ko jàng ndax dama yaakaar ne luñ ci am rek mën nañ ci
def carrière bëre moom dootuñ ko jàng luñ ci waroon jàng nañ ko ba pare waaw suñu coach yi jàngal nañu lépp yaa ngi comprendre léegi itam xeex bi dañu ñëw xeexu mbedd la ñu def mu tuuse ma loolu moo indi mais du dama réer. waaw loolu boo waxee loolu dama koy nangu mooy waa ji am na la ko boo xam ne da nga dem ba sa bëree bu doon xaalis ma ne daa wadd sa loxo di biir bëree bi nga dem ba faraat ko technique la wala gëm sa bopp ne wër la ndomb bi teewul nga génn ci lan la. loolu gëm sama bopp la gëm ne man li may compétir moom compétiru ko gëm ne itam man kii nii favori biñ ko teg moom nekku ko man dama ko doon won ne favori biñ la teg nekku ko ndax dañu signature après ñu waxante lu bëri moom mu xeeb ma lool mu metti ma lool it loolu noonu la demee loolu moo waral loolu noonu yëpp mais du dama ko. sa adversaire boobu di jël dem tey boo amoon message boo koy lancé pour prochain combat ku dul yow nan la war a bëree est-ce que ni mu bëree ak yow d'accord nga ne noonu war na ko mën a bëree en tant que adversaire. non kooku mbër la mbër kaamil la xëy na jour defet bokkut ak jour boo xam ne da nga war a am ndam te itam làmb ji ku yàlla àndal la kenn mënul yàlla mooy ànd ak yow nga réussir te yàlla àndul ak yow après itam nga muñ nga dem defaruwaat moom day defaruwaat rek ñëwaat te man damay jàpp ne c'est loolu yàqul dara ci carrière am ndax mu ngi woon ci ay lancé bu baax ma koy ñaanal yàlla su amaatee combat yàlla may ko ndam ci combat. waaw ñu gisoon ne dafa mel ni le 2 janvier nga mujjee bëre Mbousnakh production moo tegoon combat boobu diggante boobu ak léegi ñu xaw a gëj a dégg Mboudaay ne lu waral loolu. waaw ñu ngi dox ay combat sax waaw ndax suñu papa Biram ñi ak suñu papa Ndiak Sarr ndax ñooñu man duma wax ne ay kii coach la kii ménagère la ñooñu suñuy baay lañ soo ñëwee fii da ngay yaakaar ne ay morom lañ sax. mais liggéey su jotee nag dañuy liggéey teg ko ci yoon mais su paree rek dañuy àndaat nekkaat benn ndax xëy na écurie Ngoundiane noonu la c'est la famille waaw ñun ñëpp soo ñu fekkee doo xamee kii moo mag kii moo mag kee loolu ni itam dama koy bàyyi seen loxo ay wàllu combat man samay combat man damay xëy rek ñu ne ma demal gisi adversaire demal bëre kii demal bëre kee. war nga ñëw mun a ñamal ne ndax gars yi ñu ngi woote wala yaa ngi am réponse ci gars yi wala déet. waa ñoom wax nañ ma ñu ngi woote mais am na adversaire bi ñu xooli woon mais d'accorduñu ak ñoom mais loolu noonu yëpp dama koy bàyyi seen loxo ndax loolu ñoom ñoo ko xam man xaw ma loolu man bëre lañ ma sant ak liggéey ak dem compétir yi loolu lañ ma digal te incha allah man foofu laay taxaw. waaw ci Mboudaay ne am gars yi ma doy ci suuf ne ma Mboudaay dafa mystique est-ce que loolu dëgg la. non Mboudaay ne mystique la. du da ngay laaxatu. non man mystique ma. waaw buñ génnee foofu noonu dañuy daal di wàcc ci ku ne mbër wax écurie Ngoundiane ñu foroon ci wéyu bay ne jamono yi passé dafa amoon ay problème yi nag mu jotoon ñoo reer xamuñu ci lu bëri ñu bëggoon na laaj Mboudaay ne écurie Ngoundiane ndax mu ngi fa mu nekkoon ba léegi wala déet. écurie Ngoundiane tey la gën a baax man ci li ma fekkee boobu tey la gën a baax ndax gis nga ñuñ place bi ñu jox suñu maire Mbaye Dione maa ngi koy nuyuwaale au passage di ko ñaanal yàlla ndam bi jig ko di encourager ñeneen ñi ñoom Assane di leen naan ñoom ay xale lañ tollooguñu fu ñuy amee bay ñàkk yaa ngi comprendre si Ngoundiane ñoom ñoo bokk ndey bi ak baay bi te ndam li génnul Ngoundiane fii nii monsieur le maire moo ñu wutal fii ak jéego yu baax jéego yu am solo yoo xam ne suñu grand yi suñu dirigeants yi dox nañ ko ci biir ba lii nii taxaw am tey man dama jàpp ne écurie Ngoundiane fi mu am nii ak fi ñu laqatu nii di liggéey bu wóor am na écurie yu bëri yoo xam ne ñu ngi leen di naan ay écurie yu mag amuñ ko man loolu laa yaakaar di félicité waat Mbaye Dione bu baax ci taxawaay bi ñuy taxawu ndax itam du seetaan kenn moom mutul mbër mu ndaw mbër mu mag déedéet moom dafa jàpp ne Ngoundiane lay jàppale te ñun ñëpp ay doomu Ngoundiane lañ waaw te loolu noonu itam man dama koy rafetlu ndax am sa maire muy ñëw di la nemmeeku di xam ci li ngay nekk am na maire yoo xam ne xamuñu seen mbër yi ci lu ñuy dox mais moom semaine bale passé la fi jóge xam nga kooku mu ngi ñuy nemmeeku te itam loolu noonu dafa am solo
jeunesse yi dañ lay gën a topp ci li ngay liggéey itam ñoom dañ lay gën a fekk si ndax réew ak xele moo ko yor quoi ndax mag yi ñoom def nañ seen ñoom li ñu war a def ñoom jàll nañ ñum ñoo des kon monsieur le maire mention spéciale ñu lay sant di la gërëm ci place bi itam écurie Ngoundiane tey la gën a doon écurie Ngoundiane. waaw kon question bi ma doon laajte dafa mel ni am naa ci lu leer bu dee ñu koy seetaan des na leen leer bés ñu ko waxaatee naa la ko laaj kon maire ñu ngi lay sant bu baax te ñu rafetlu taxawaay bi bu baax a baax bu ñu génnee si loolu dañuy wàcc ci mbapat bi ñu daan la gis ci àll bi ngay compétir di jël fan yi ñu dégg gis silence lan moo xew. non préparation combat yi la woon daa am ñaari combat yi ma tegale loolu moo tax ma xawoon def mais dimanche def naa sorti waaw dem naa ba sori ci drapeau bi itam yàlla def li gën après dañuy defaruwaat rek continuer suñu liggéey waaw. waaw côté boobu boo duggee mbapat gaa yu bëri di la ne rakki ngel jon boo am ñu lay jaawatle sax di ne ngel jon loolu bind la wala li nga gëm ci moom la di ko roy loolu laa bëggoon a xam. non ngel moom idole la moom sama idole la dama koy suivre ci lu bëri ci fula bi ak fayda bi ak jom bi ndax ngel jon ñu bëri xamuñ ko mais jom bi moo ëpp lu nekk ci moom yëpp jomam bi moo ko ëpp dafa am jom te itam nit soo amee jom dara jomb la man ñëpp samay idole lañ damay xool ñëpp mais moom xëy na daf ma jël def ma rakam tafuma nëbbuma daram nag toujours ñooy nekk ñooy fanaan ci lal di jóg dem entraînement ñëw kafre li ma seq ak moom ak lim loo xam ne man dama koy partager ak moom duma ko partager ak sama mag yi ma bokkal ndey ak baay sax yàlla xam na ko kon nag kooku noonu xëy na yàlla mooy def loolu te itam man dama jàpp ne loolu ndogalu yàlla la du man du moom man jom bi ma gis ci moom loolu moo tax xëy na ma bëggal ko sama bopp moom itam mu retourné xam ne man rakam laa teel ma boppam loolu kese la. waaw kon côté boobu loolu ñi ma ko laajoon jot na leer seen nopp ñu wàcc ci supporter yi ci supporter ak mbër da ngay gis nit koo xam ne da ngay fanaan ak moom sax supporter dox seen diggante ci communication yaa mun diw yaa ko gën a assuré ba ngeen am réeroo est-ce que loolu yéen a ngi koy veillé seen biir. non ñun amuñu problème yooyu ndax su ma juumul la dernière fois dem nañ TFM ci mbiru affaire yu demee noonu mbër yoo xam ne ñoo dëkk xam nga muy Bawol sans frontière di nuyuwaale au passage Bada John suñu grand suñu lépp maanaam suñu papa sax ndax moom daf ciy def ay jéego yu rëy man dama jàpp ne man ni may dund sama làmb nekkul Bawol loolu moom jarul kenn di am xel ñaar yu demee noonu ndax man dama jàpp ne ñuñ mbëru Bawol yi mën nañ bëre ku ne am li nga war a am te laalante wuñu quoi ndax lamb ji yaatu na ku ne mu ngi bay sa war ku ne itam li nga yéene sa moroom yow yaa ko xam muy waa écurie Bada Dione muy waa écurie Bawol muy waa écurie Cheikh Mbamba ñëpp ñoo bokk ndey bi ñoo bokk baay bi réunion boobu man jàppoon naa ne man maa fa gën a nekk xele mais lu ñu wax foofu yëpp man ba tey jii nii daa mel ni moom muy image sama kanam duma ko mës a fàtte lay di tigre la ñu dalaloon kon xam nga ne kon loolu ay magum jëm suñ jógee solal ay mbër tiset rassemblé écrit yëpp dajale loon man dama jàpp ne noonoo warul am foofu supporter yi itam xëy na supporter moom supporter la rek ñii dañuy xëcc jëm fii ñii xëcc jëm fee ñi mais ñoom nañu xam ne ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay waaw. lan ngay wax gars yi nga xam ne ñoom ñoo toog ak yow fii bàyyi seen yite yëpp comme temps bi dafa gàtt gars yi nga xam ne ñoo bàyyi seen activité yëpp ñëw taxaw ak yow lan nga leen di wax. non ñii xam nga suñu lépp la ndax da nga dama jàpp ne écurie Ngoundiane daa am ñu ñëwagul sax mais day ëpp nii gars yi toujours dañu am amouru entraînement ñenn ñi itam dañuy ñëw soutenir mbër yi ndax lii dafa baax mbër di entraîner yow nga ñëw taxaw di xool lu mu mën ak lu mu mënul lu manqué ak lu manqué wut suy génn nga yëkkati sa xaalis jox ko
ne ko jàppal ci lii mbër dama reer yi loolu day gën a motiver nit day encourager nit ci loo xam ne moom mu ngi koy liggéey te dama jàpp ne làmb ji moom lañ yaakaar ci la ñu mën a tekkee waaw opté nañ ko ba itam xëy na am na foo xam ne toll nañ fa tànku ginnaaw waratuñu toujours kanam la ñu war a jëm te itam dama jàpp ne incha allah loolu mooy am ndax ñu ngi koy liggéey ñu ngi ànd ak suñuy coach suñuy mbokk ñëpp di liggéey chaque jour matin soir kon xam nga ne loolu noonu ku koy def tànku kanam ngay xool mais xooloo tànku ginnaaw ko waa côté biñ ma lancé woon benn appel jox ma ko pour ma indi ko muy stade Ngoundiane bi maire taxawal mbëru Ngoundiane yeeg mbëru Mbousnakh yi ndax pare nañ pour bëre ci stade bi ci moo bu gàtt. waaw loolu taxawal nañ ko ndax dégg naa am na journée bi fa war a bi fa war a dérouler quoi suñu grand saa Ngoundiane moo fay bëre grand combat bi te loolu noonu yëpp dirigeant yi écurie Ngoundiane ñoom ñoo ci dox ay jéego yu rëy kon écurie Ngoundiane tey jii nii li tax ma ne la ci avancement la nekk moom mu ngi ci ay combat yu bëri ci saison bi mais kenn mu déggagul muñal kon xam nga ne ñu ngi liggéey ñun ñëpp dañu am ndam du man du keneen du Ama du Ngel numéro 2 xam nga du Yaxadi du Facebook ñun ñëpp am ndam kon xam nga ñun ñu ngi liggéey kon loolu noonu coach yi la ñuy jaajëfal foofu di naan écrit fii nii stade bi moom incha allah dama yaakaar ne doomu Ngoundiane moo koy inaugurer. incha allah kon bravo à Ngoundiane sa dernier mot ci temps bi nga xam ne moo ñu xooj pour nga tàggatoo sant say mbokk pour mu jeex. waa damay sante bu baax may santaat rek sama coach bi Ndiak Sarr di sante suñu ménagère bi Biram Ñing di sante sama grand bi toog ci sama ginnaaw Ngel di sante Ama bu Ngoundiane ak ñoom Ngel ak gars yi ñëwul yëpp yaa ngi comprendre sama fan si club waa mafia Kam Diak bi ñoom Mbay ñoom Seex xam nga ñoom Aliou ñoom Fallou gars yëpp soo amee combat xaalis bu bëri lañuy dajale jox la te defaloo leen dara ñooñu bokkuñu seen secteur mais soo amee combat day mel ni ñoom ñoo am combat bi ñooñu man dama leen di sant bu baax mafia Kam Diak bi yëpp maa ngi leen di gërëm bu baax di leen naan man li ngeen di def ci man maa ngi koy gis bu baax di sant sama grand yi yëpp ñoom Ngañ Fay kooku moom man dama koy bàyyi ak yàlla Ngañ Fay di sant sama grand laay ñoom Omar kooku noonu moom man mënuma ko wax dara ndax xëy na li ko war yëpp def na ko waaw. maa ngi sant ñëpp site bi la seesi woon tey lan ngay wax ñi nga xam ne ñoom ñoo ko programmé ak taxawaay bi ñu am ci site bi lan nga leen di conseillé. Légane TV moom day dem ci kanam ndax xam nga lu tax gis nga nit soo bëggee sa dëkk rek après yow da ngay yomba réussir quoi ñëpp lay xel di ñaanal ndax lii nii bëgg sa réew la ndax ay doomu Ngoundiane ngeen dalal site bi Ngoundiane la lañ ko sose te itam dañu ñaan yàlla moom mu dem ba raw lii ndax Légane TV da Ngoundiane dama ñaan yàlla man bokk mu dem ba doon ay télé yoo xam ne bépp doomu Ngoundiane dina ci mën a jëriñu waaw. kon ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal jàmm aussi di la ñaanal nga doon champion roi dem boo raaya bi ñuy xëccoo nii nga bokk ci ñu koy téye ak ki nga xam ne mooy sa grand bi Ngel John émission bi moo xaw a gàtt mais liñ bëggoon waxtaan ak yow bëri na prochaine fois incha allah xam naa dinañ ñëw taxaw ak yow ñu ngi lay